Diagnostic Production. TI family, dundal music yow, bañe music, liberté soxla. Hey Mauritanie, Mauritanie, dëkk bu riche la. Hey Mauritanie, ay Mauritanie, pays bu ñàkkul dara. Égalité amu fi, liberté no amu fi. ñunu ko xañoo falu ba léegi yow kañ la ni changé dundu bu mel ni marché bi ay néewi doole rek ci nekk ci si daan seen doole yeye ngeen bëgg leen xañ di leen génne marché bi fii ku fi wax dëgg nu tëj la du lii la nu dige woon yéen fii bu leen di fal dëgg moom moo taxoon fii munoo leen dundu dëgg bàyyi leen ñu nu free Mauritanie dëkku fen la ku fi wax dëgg nu tëj la lii di yoon chômage bi daf fi bëri bàyyi leen seeni jëfi yéen nu tere doon lu tax jeunesse bi di sonn sunu réew ñàkkul dara dangay liggéey yow ba dee kenn du la fay sax boo waxee nu jël la doo xam sax looy dee depuis temps maam ñun danoo sonn xoola ñi di jooy xoola ñi nu toon ñi yoon teg na leen loxo defu nu dara du yoon fii ku fi wax dëgg nu tëj la du lii la nu dige woon yéen fii bu leen di fal dëgg moom moo taxoon fii munoo leen dundu dëgg bàyyi leen ñu nu free shibina nana bla qima هون بموريتان شبينا معنا جابرين حقنا هون بموريتان نحنا نبطل نحبس ونندم ولا بشي شيء نحنا نولم ونحبس نندم ولا بشي شيء دايمو نوغي دولي دينا دندو بدي مامت هم يو أقام دايمو نوغي دولي دينا ليجي بدي مامت جوت يو أقام في وقت كنو تدلو دولي لانو تيجوون يان في بلند فالدق مو متاخون